Kaliphone man xaroom bii moom dëgg fa yàlla man xaw ma de waaye man moom dëgg fa yàlla. non parce que man li ma jot a xalaat sama xalaat bu ndaw dama ni. boo yoroon oto sax nga am permis am assurance am lépp mu nekk en règle. nga yeb si ay nit nga accidenté ñu xam ne accident bi ndogalu yàlla la. mais comme bakkan nit daf si rot dañu ne yow da nga si am responsabilité. tey jëkkër ji tey femme bi lu tax mu xaru est-ce que du moom moo ko poussé ba mu xaru est-ce que amu si responsabilité xëy na nii di seetaan dina am ñu si dugg leeralal ñu bu ko defee jëkkër ji tey lu ne moo ko waroon ba mu des mu lay audio di la menacer di la saaga man bu ma amoon photom man dawul coow man Kaliphone moom ku ma xamul dégg na ma yow bu la neexee bul taf photom mais man boo amoon photom nga yónnee ma ko sama WhatsApp yow sa yoon nekku si man maa koy affiché fii audio yi it nga yónnee sénégalais dégg lu mu la wax ñu nit ñëw ñu dal si kawam. fekk yow divulgué woo contenu divulgué affiché woo bu ko defee dina xam ne yàlla am na beneen jën bu dul keccax bu dee noonu la demee encore une fois. Kali. waaw. dama lay wax dama ni. démb man ak yow ñoo nekkoon live ba 2h du matin. yow yaa ma ne Nabou coupé sa live ba suba ñu eggali. dëgg. maa xëy fajar vocal la te boo xoolee li ma la vocal sax damaa mer. damaa meroon damaa laa vocal ñetti vocal tegle la ko te musuma laa vocal ma noppi. te boo sentiree vocal xam nga ne maa nekkoon si tension. man sama copine du décédé mukk Kaliphone ma nekk ci live bi di reetaan ak yow di kaf di foo dafa génnoon sama xel. Kaliphone nit rek la. damaa fàtte woon ne dañ ma ko annoncé woon dama ko fàtte. léegi famille bi dafa am lu ñu la reproché yow. ñoom dañoo am lu ñu ma reproché waaw. comme. dañ ma ni man dèjà dëgg bi yëguma ko man dañ ma ne man dama naa fekk parce que nan lañ may annoncé we dëju Fatima ma nekk ci live ak Kaliphone ma ne ko man dama ko fàtte. wax ngeen ma ko mais dama ko fàtte. mais ñoom ñii moom dëj bi kay. te seen dëj jooyu ñu si. comporté wu ñu comme ñu ami dëj. ñu gis tamit jëkkër bi teg seen doom naqar ba seen doom xaru. ñoom amuñu pour wax ak kooku yow la ñuy wax parce que bëgguñu woon tamit mu siiw. te dafa war a siiw. exactement ñoom man li may waxtaan ak yow ni sax bëgguñu ko ñoom. bëgguñu exactement parce que man Nabou li may wax mooy bu dee procureur mu ngi ñuy dégg histoire bii nañ ko toog ba mu sës. parce que j'en suis sûr que. ay médicament lañ fekk ci néegam dafa xarug loolu Kali dañuy waxante dëgg autopsie waroon nañoo autopsie amul dara amul boxoñ rek suul dëgg fa yàlla man moom xaw ma de mënu maa wax nag tamit leneen waaye lii moom Kali man moom damaa tey sama xel moom dëgg fa yàlla. léegi dama ni. ñoom liñ si jot a wax boo gisee mu leen di déranger. c'est parce que peut-être bëgguñu woon sénégalais yëg ne lii moo xew. bu dee lii nga expliquer nii noonu la demee ñëpp xam nañ ne waa ji def na yëfu njaameel waa ji def na yëfu mbaam waa ji te balaa muy dee dina ko gis parce que ku wor ren ba déwén mu jig la rek. Kali même 2 minutes ñii ñu ngi naan fàtte sa dëjum sa dese mère. non bul xool commentaire yi Kali xaaral ma ñëw mais affaire bi narul woon am ampleur bi man dama naroon def live waxtaan ci dépendance affective. waxtaan si cas yu mel ni ñàgg na fay am muy cas Pala Faye amoon na fi ak yeneen cas yoo xam ne am na beneen femme tamit bu mosoon a xaru SBAO ville tëb ci kaw banque bi daanu décédé yàgg na fi ay xaru du tay kase de dama si naroon a wax mais pas wax carrément kan la naru ma cee woon wax carrément kan la ba ma commencé sama live ñëpp gis nañ ma dama commencé live coupé ñëwaat naroon see wax Kaliphone dafa dugg sama live ñuy waxtaan ba mu dañuy waxante dëgg sama xarit la mu soulagé ma ñuy waxtaan may reetaan ma fàtte ko nit laa di du ma malaaka du ma robot di nit laa ma fàtte ko à la fin si live bi la Kaliphone ne ma Nabou dama lay takk ba ma naan ko yow lan mooy sa critère femme mariée ma naan ma man de jigéen su ma muñalul man de jigéen bu amul xolu muñ rek sama xel dem ci Fatma rek ma ne Kaliphone yow sama copine bi lañ ma tàggee tey dafa xaru nii la affaire bi demee donc bu leen bind si commentaire yi que ay daf ko fàtte nii la Kaliphone nii la demee wala demeewul nii démb maag yow nekkoon laay ba 2h du matin. attends ma wax la gars yi yor naa ay modératrice ak modérateur mën nañ leen mute mën nañ leen bloqué. bu nit expliqué lii mu expliqué concentré wu leen ci lu mu jot a wax ku def demande ñu wax si loolu nit bu dul fàtte amul si kaw asamaan si kaw suuf dañ ko woo si bëccëg ne ko diw de dee na jàpp na si boppam diw dee na mais toog na ba ngoon mu nekkoon ne xaaral mu live si loolu jékki-jékki mu dugg live am
commencé man ma def demande ma commencé di ko tooñ ne ko ni nga leeree affaire yooyu mu may topp si tooñ bi ma ne ko est-ce que yow doon ñoo nekk sama soxna ñu siy draayante di waxtaan noonu la fa demee loolu moo tax mu ne fàtte mais ci biir bu affaire bi jeexee si la ne laa Kali man fàtte naa sama benn xarit dafa dee nit bu ne mën na ko dal gisu leen ko mu teg musique di fecc wala di rëm tëmbitam dañ doon débat si benn débat nit day fàtte tey parfois sax nga jóge si sa yaay ngay dem sa kër maam mu ne boo eggee neel sa maam sàngam fekk sa yaay dugal na ko sa biir nopp nga dem toog sa kër maam waxtaan ak moom ba ñibbi ñëwaat ci kër gi ne laa yaay rey ma li nga ma waxoon sama maam fàtte naa ko day am li nga ma waxoon pour ma wax sama maam fàtte naa ko parce que bi ma demee maa ngi gis sama benn tante muy kaf ak man di kii ak man ba fàtte naa sax li nga ma waxoon moom loolu ko dab démb si ngoon lañ ko ne dëj am na mu jàpp ne dëj am na xaritam moo dee du yaayam du papam du tantam xaritam la ngoon bi yëpp xam na ni xaritam dee na mais guddi bi ba mu taalee live bëgg wax si loolu le temps muy toog di préparer ak yooyu ma def demande maa ko ne jël ma ba ma jëlee man it maa andi beneen sujet di ko ne yow ni nga leeree macha allah ni nga baaxee di ko tooñ mu topp ma si sujet boobu lu ma wax mu may tontu lu ma wax mu may tontu lu ma wax mu may tontu ba benn instant xelam ñëwaat ne waaw man fàtte naa waxoon nañ ma sama xarit dee na si ngoon si lan ma ne Kali man sama xarit dafa deewoon si ngoon ma ne ko lay wax nii mu expliqué ma ne ko léegi fayal live bi suba ñu eggali noonu la fa demee kon kay loolu nit bu ne mën na ko dal aussi kon bu ngeen doon commentaire fàtte noonu la fa demee donc léegi Nabou waa ji léegi lan moo tax mu lay menacer jëkkër ji. waa ji dani moom buggul ma porter histoire bi maanaam sama yoon nekku ci buggul ma wax ci réseaux sociaux yi te buggul ma taf photo moom waa ji lii la ma wax dani ma sama yoon nekku ci ka man bokk ma ci seen famille xarit dong laa naa yam place xarit ñoom seen problème dinañ ko régler entre ñoom lii la ma waa ji wax te lii la ma yaayam wax. ok léegi seen morom jigéen dugg nañu da ngay tëj sa micro ñu déglu leen ñoom nu ñu déggee xibaar bi ak lan moo seen xalaat sister ñu ngi lay nuyu. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. Kali maa ngi lay nuyu di la seet bu baax di nuyu Nabou Dash di nuyu sa followers si tamit. ñu ngi lay déglu xaaral ma tëj micro bi ba muy écho nga wax sa xalaat bi nga déggee coow li naka nga ko jàngee ak lan lañ ci war a mën a def. Kaliphone man xaroom bii moom dëgg fa yàlla man xaw ma de waaye man moom dëgg fa yàlla. non parce que man li ma jot a xalaat sama xalaat bu ndaw dama ni. boo yoroon oto sax nga am permis am assurance am lépp mu nekk en règle. nga yeb si ay nit nga accidenté ñu xam ne accident bi ndogalu yàlla la. mais comme bakkan nit daf si rot dañu ne yow da nga si am responsabilité. tey jëkkër ji tey femme bi lu tax mu xaru est-ce que du moom moo ko poussé ba mu xaru est-ce que amu si responsabilité xëy na nii di seetaan dina am ñu si dugg leeralal ñu bu ko defee. jëkkër ji tey lu ne moo ko waroon ba mu des mu lay audio di la menacer ak di la saaga man bu ma amoon photom man dawul coow man Kaliphone moom ku ma xamul dégg na ma yow bu la neexee bul taf photom mais man boo amoon photom nga yónnee ma ko sama WhatsApp yow sa yoon nekku si man maa koy affiché fii audio yi nga yónnee